alay agim amet ak mbaam mi dama xam ne mbaam de li muy bañ coow ak bruit ak nit ñu bari tey coow ak bruit moom sauvé na ko ndax amet diggoon na ko ay duma yoo xam ne xam naa ne bu yëpp amuloon bu amet demee ba jàkkaarloog moom alay agim dina ko sifaay nit it de li muy bañ defet gis nañ te jii koo xam ne defetam bu rëy maanaam mën na koo jural lu ne ci àdduna histoire amet ak mbaam mi nag ñi ci gagné dañoo bëri am ngeen 2 minutes seen temps Sénégal am ngeen alay agi merci beaucoup nañ njëkk ci mbaam mi dañuy dem sax tegal leen amet ci boppam après ñëw ci mbaam mi lan la ah Ame Ndiaye loo mer teel mbaam mi teel loo mer daa bañ a dem daa bañ a dem waaw moom muy course di bañ a dem ndax la maa xam merloo na la torop su nekkee lekk ñooñ moom mooy njëkkan si Ame Ndiaye bu dee lekk day njëkkante nga indi ko ci course mu def la nii mbaam la nag comprendre ko mbambe sax moo ko gën mbambe sax moo ko gën da ngaa mere sa mbaam mi barka suñu ñibbi yoo sa fi yëpp mooy gaañu déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indil ma alay agim dama ree ba kañ a génn sama gémmiñ gi bu ñu dama la wax ne histoire amet ak mbaam mi wallaay agim dafa am ñu ci bëri dañ cee gañe te bu ngeen seetlu wee li taxaan ñu daan nettali ay histoire walla sax daan lépp mooy lépp bu jeex rek walla histoire bu jeex rek day am leçon de morale maanaam mooy liñ ciy jàngate te ñi njëkk a gagné ci cette histoire avec amet ak mbaam mi mën naa ne mooy les générations futures walla bépp doomu aadama bépp koo xam ne Sénégal gii ndax jamono dina dem ba ndaw nana xàddi ñu net li la histoire amet ak mbaam mi nettali la histoire amet ak mbaam mi pour tirer ci nga mën ci tirer leçon de morale xam ne nit waroo xàddi nit waroo bàyyi waaye nit it yaa ngi ak sa programme yàlla yor programme am te muy dëgg nag amet moom programme am moo doon daw ci course mbaam mi jël pee ñu jox ko keesu sukkuram wala keesu mbiskitam mu ànd moom mbaam mi dem ñibbi kenn du yëg yàlla dogal amet jël ndaare wala boog jotu sax daw suñ borom def moo gën a siiw ci ñi doon daw ci course mbaam ma te mënuma la wax kenn ñi la tudd ki ñi doon daw wala mbaam mii ñi la tudd en tout cas xam nañ ci Amet Njaay daal ak Modou Lo waaye Amet nag yaa ko def yow Modou Lo ni mu saay-saay ko tuddee ko sa mbaam mi yaa ko xam ne mbaam mu saay-saay ngay am donc génération future yi dañuy gagné ci cette histoire de Amet ak mbaam mi ndax nekk na histoire bu leen war a inspiré ku ci nekk la nga jàpp da jàpp na doo ci am ndam war nga mën a am ngëm xam ne suñu borom mën naa ñëw à tout moment ak i xéewalam ak programme boppam ba la nga ci doon séntu sax yow waroon ko ci am ci lu kawe sa gën a kawe sa njor mooy benn génération future da ngeen sant histoire bi te jàpp ko beneen bi ci des mooy mbaam mi dafa gañe ndax Amet nee na ko yow bu ñibbee sa fi yëpp ay gaañu maanaam Amet naroon na duma mbaam mi duma mbaam moom ñu xam ne ay goneek mbaam ni mu demee yatam lay yor rek di dóor du xam fuy gaañu du xam fu fukki
maam daa naroon a dem mbaam mi jàpp ko pes kuccal kuntaaba mbaam mi fu ne tax yàlla xam ne du lenn mbaamu buggul bruit mbaamu buggul coow mbaam lu mu gaaw bu xasee ba coow yu bari moom jikkoom day génn. donc mbaam mi bruit bi histoire Ameth bi sauvé na la xam naa Ameth moom lu la fonkoon benn dina la ko fonk fukk. boo daan jox saaku ngooñ normalement cette fois ci war na góorgóorlu ba ngay am ñaari saaku ngooñ waaw war na laa defal ab étoile ci sa kàpp yi fii war na mbaam mii kët star la mu defar la fi ngay tëdd na gën a rafet ndax tey ji lépp lu Ameth nar kii dëgg fa yàlla lépp lu Ameth nar am ci xéewal ak xar baax nu mu demee nit ñi moom Sénégal ay nit lañ yoo xam ne ñoo bëri yërmande ku ne nar naa jël daggee fële sa enveloppe ak say kooki na leen kettal Ameth ak yaayam nangam ak na lu ngeen ci am rek sante ko mbaam meeg jikkoom ji mu yoroon voilà. beneen bi mooy Ameth ci boppam ndax Ameth boo jëloon pay wala jim fii ne nii cette histoire du mbaam mi donc bala maa ñëw ci Ameth naa ñëw ci organiser course bi fii ne nii ndax dëgg fa yàlla course mbaam boobu tey man de à mon avis personnel moom à mon humble avis yàlla xam na ne li nga xam ne sport moom lay def ci nit li sport def ci nit maanaam nit war a dem détenteur kafoore dundu ambiance maanaam amul ci sa muy làmb muy course fas muy beneen course mbaam la ma fa dégg keroog nit ñi xaq tay reetaan ne xoolal mbaam xoolal kee nam ko def kee yéegul kee demul nangam maanaam mbékkite moomu ñi doon seetaan amuñu ko sax ci làmb ji ñuy defi million. ça veut dire que course mbaam ba ki ko organiser tey jii ne ko leer na nag bu organiser waatee course mbaam day réussir te wala moo ko doon xam na déployer xaalis bu bëri ñëw Sénégal Dakar gii àbbub stade organiser course mbaam day fees dell ndax nit ñi ay xam nañ ne lu neex la te am na lu bëri démb lañ découvrir ne course mbaam lu neex la donc ki organiser course mbaam bi il est vraiment un grand gagnant ak mboolem koo xam ne si amoon nga bëgg nga organiser ay course mbaam donc gagnant la ci. ma ñëw ci ñun waxkat yi ak télé yeeg site yi ñun ñëpp on y gagne quelque chose. sama vidéo bii de bu ma ko dugalee ñi ngi danañ ci reetaan kaf ci foo ci ree partagé ko bu ko defee YouTube compal ma ci lu muy compal noonu la demee pour site YouTube bëri yi wax ci histoire mbaam bi TikTok beeg YouTube beeg ñoom parce que ku ci wax rek yaa ngi am ay vues yu bëri donc ñi ci gagné dañoo bëri même ba ci politiciens yi ñaari fan yii noppalu na ndax ñëpp ngi ci course mbaam Ameth ak mbaam kuy recherche moom nga recherche bëgg a xam li xew bëgg a reetaan bëgg a foofu ak kafre ba nit ñi sa xaw leen a fàtte ngeen doon teg pression ngeen do kii donc ñu ñëw ci Ameth mi doon na ñibbi këram ak jooy tey jii moom la caméra yi dar nit ñi dar ko site yi dar ko ñu dem këram fekk ko fa di ko interview te yàlla xam na ne ku xam Sénégalais xam na du yam ci loolu lépp lu ci ki première bi gagné Ameth mën na cee gagné 10 fois wala 100 fois donc Ameth yooyu un grand gagnant. beneen bi des mooy yaay ci Ameth ki yor Ameth mooy nit booy defal lu baax yàlla agim ndax lii day li ci am nii yow comme maa ngi ko wax rek comme yaa yow sa programme waaye yàlla te mi ngi woon ak programme li nga doon def ci Ameth yëpp nii la ko ngay fay parce que ñi nga xam ñoo nga gis ci commentaire ñëpp li ñuy seede mooy yaay Ameth jikku baax la te defatu Ameth bi dong moo tax loolu feeñ moo tax mu feeñ nit it xale du fàtte lu Ameth lu mu gàtt lu xoolal wax na li nga koy defal nañ investir encore ci doomu aadama yi ci nit ñi ci xale yi surtout waa ñëwul dara donc cette histoire de Ameth c'est une histoire à retenir c'est une histoire boo xam ne si nii bu ñuy nettaliwaat la pour ñu bëri nag histoire la bu ñoo xam ñu bëri ñoo ci nekk ay gagnant y a pas de temps ay histoire la boo xam ñi ci nar a jariñu moo bëri donc vraiment man jàng naa ci ay def naa ci ay jàngat yu bëree bëri te war na tax ñaax nit ñi ne ku nekk am ngëm ci suñu borom ku nekk yi doyloo suñu borom wàkkirlu ci moom te xam ne moom mi ngi programme boppam suñu borom moom ci boppam waaye mëtloo moom nag tàggat ko saay na trop ni trop doom wallaay Agib Ameth ak mbaam mi ñoo xaram rek lay